laay yow sa paa bi lu la wax ci affaire yi. paa ban la. paa Palmarin bi. waaw nee na ma lii cat la rek. cat lu doon génn la rek. ndax Lamine macha allah ba ma génnee yàggul dara. mais man réew mi ma bëgg daal. réew mi ma bëgg. te benn lam du yëngu nee naa la dawuma uti bës man bës ma fekk fii ne ma rëng. ma ne ko ansare mu dugg songanteeg man. parce que daal moom nag bëgg ma. sangu ma naa takku ma naanu ma maa ngi nii toog. lu dul yàlla mënul ci man dara man kii laa yaakaar. te nee naa la bu nee tay la bu nee suba la moom kenn du moom. lu waay wax nag baax na benn lam du yëngu ñi ngay gisee lu ne laay dégg wax ju ñaaw ju ne lañ may waxal mais mosuñoo dox ba fekk ma ci gaal gi may sédd ni duñu mës a dox ba fekk ma fa maa ngi toog jàmm laa tee man sama kuddu jàmm la laaj nee naa la ku am stress ba daanu si fii di nga ree ba dee wala nga woo ma téléphone. mais Aminta seet si na. Karaba seet si mbaal ma Aminta daa am jëkkër nee na day sëy yaa xam yu bari Aminta comme bale taxaw waaw Aminta de comme karaab kenn du moom. non damaa bëgg a laaj ci xale jigéen ñi mbuur yi nga xam ne rek tooguñu seen penku nday yi. yii xale jigéen sama xarit lañ. waaw léegi dara nekku si toogu leen seen penku yaay. ay waay dañ may bañ ñu mere ma ñëwaatal Macky Sall ak xale jigéen yi bàyyi leen ne samay xarit lañ dañ maa bëgg du ma leen yàq. dañ doy waar waaye du ma leen yàq. xam nga xale jigéen dañ maa bëgg ñoom laa ëppale ci ay fans. mën naa ñoo gis lii mere ma waa. xale yu góor yi nag xale yu góor yi nga xam ne yemuñu si benn kii yemuñu si benn gàll. xale yu góor yi doy nañ waar am nañ ñu mel Youssou Ndour wayal na leen Bastoum wayal na leen ñoo ngi noonu toog dañ doy waar waaye nag damaa bëri ay xale yu góor bala ñu maa bàyyi ñoom it. waaw léegi waxal ci nay. nay baaxul man mii di wax ak yow damaa nay balaa ñu la ko wax ma wax la ko ah ndax damaa xam ne léegi meer bee siif. ah. Touba ñëw. ah mais en tout cas yow tàggee woon lan la de gars yu bari neen maam dem na fële Daaru Salaam. waaye dew ma Facebook gis naa ñu bindal ma repose ararapé gis naa ko de. tëddal ak jàmm man tëddaguma man mosaguma tëdd heure bi waaw nga tëdd heure bi fu réew mi jëm xam ne ku sourire da ngay ku ma xool sourire man loolu yàllaa ko def ci sama jaww ji danga may xool rek dee man forcé wu ba dara dof lu ma manquant lu ma di ñee ma bëgg aw ma dara takku ma dara melu ma nenn mais réew suuf see ma nangu lu ma fi jiw day barke nag tubaarkala kenn du man maa ngi nii toog damaa feebar sama feebar bi rek laa xamee ne nit ñi dañ maa bëgg ay 25000 appels lay daanu si bokkut ak message WhatsApp yeeg Snapchat déggoo ma de bokkut ak commentaire Instagram yi lañ may waxal ci lu baax man kenn du man damaa baax réew mee ko wax man bonu ma damaa baax ñi nga gisee ni boo ma gisee nag danga naan kii njàddiri la xëndale la mais man li ñuy wax noonu yëpp nekkuma ci damaa dof wéruma sax nag bilaay man kay nit ñi dañoo foog ne damaa wér mais il est fou dama dof dama dof bu baax man wéruma man du ma fréquente kenn yow du ma dem fenn sama kër taal sama mégabyte di fëlaale waaw am xale yu tubaabe nag yu may songu mais xam nga du lépp la ñuy wax ndax boo fi nekkee di wax di leen leeral dañuy am lu ñuy wax man leeraluma ma sàmba leeraluma en tout cas nday xam na baay xam na xarit xam na keneen ku xamul zema suuf lii laa wax man ba suba ci ngoon ma wax leneen. mais Bilos Doore bi kañ ñu ko dem. Zima Doore man bii. waaw waaw dem dama fay dem sama xarit lañ danoo baax. yii ay lekk yu doy waar la ñuy jaay ay lekk yu doy waar sama seex yaa ngi noonu taxaw kenn du yéen yii dama am ay seex dama teel a am doom man dama teel a njaboot. est-ce que gars yi xam nañ am nga doom. am naa ñaari doom ay seex jaaraak maam say réew mi yëpp naa ko dama leen a fàttali kenn xamu su koo xam ne loolu kooku waxu du ko xam asooy seen yaay asu laa amal doom sama xarit boobu.